أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم mbokk yi ñoo ngi yéeg seen téere bii di xasiida ak laysal birru te si Ahmad Bamba taalif ko ñu tàmbali woon ko leeral ci wàlluk wolof ñu tolloon ci paasu numéro 16 téere benn njëkkoon a yor nag numéro page bi mi ngi nekkoon 12 mais téere bi moom mi ngi nekk 16 mu tàmbalee ci kaw mu ne xaaba perte na mooy sooy allazina gaa yi nga xam ne kafaru weddi nañ billaahi ca yàlla wa yawmihi ak bisam ba al aaxiri ba ji mujj zid dawaahi jadi boroomi jommale ya nee na gaa yi nga xam ne dañoo weddi yàlla waaye weddi bis pénc ba gëmuñ yàlla gëmuñ yawmal xiyaam nee na ñooñu daal perte nañ te bu bis boobee nga xam ne bis buy jommale la mboolem lu mën a jommal nit rek nit dana ko fa gis bu boobaakat danañ perte danañ sooy maanaam seen jëf ya du leen amal benn njariñ dañuy mel ne sax ku jëfut kon mu ne rabbi yow sama boroom bi fadlika ci sa ngëneel laa lay ñaan xi ni yàlla nga ma fegal wal ummata ak mboolem xeet wi ahwaalahu ay tiitam moom bis boobu wakkunte yàlla nga nekk lanaa ñeen ñu bir raxma ci yërmande mu ne kon yow sama boroom subhaanahu wa taala maa ngi lay ñaan ci sa ngëneel nga fegal ma mboolem tiit yi nga xam ne ñoo nekk yawmal xiyaam bis bu raglu boobu mboolem ya fa nekk tey tiit li tey jommale tey indi njàqare yépp rek yàlla nga ma ko fegal waaye yàlla nga ko fegal it mboolem xeetu sayidina muhammad waaye it yàlla nga nekk ak ñun rek ci yërmande maanaam daal yàlla nga jëflante ak ñun rek ci sa yërmande mu ne wajjahtu jubale naa yaa rabbi yow sama borom ilayka jëm ci yow wajhi sama jëmm fakun yàlla nga nekk liye ñeel ma wa zakki yàlla nga sellal nubhi sama yeewu liye ñeel ma mooy sama xer nee na kon yow sama borom subhaanahu wa taala sama jëmmkat yow rek laa ko jubale yow rek laa jubale sama xar kanam jëw ma ci kenn jëw ma ci kaneen ci yow rek jëw ma ci lenn jëw ma ci kenn ci kudut yow waaw ci yow rek laa jëm kon nag yàlla nga ma nekkal yow sunu borom subhaanahu wa taala te yàlla nga ma sellal sama xel ak sama yeewute mu ne ko in fi yàlla nga dàq hidaaya samay noon bi rijaali badrin ci góori ahlu badar nee na xam ni walis man wa judd yàlla nga tabe lee ñeel ma bi xayri nasri ci ngën gi ndimbal nee na ko yow sunu borom subhaanahu wa taala yàlla nga dàq samay noon in fi hidaaya yàlla nga dàq samay noon nga dàq leen nag rijaalu ahli badr maanaam góor ña doon xare ca ahlu badar ca badar yàlla nga dàqee samay noon ci ñoom waaw yàlla nga def leen daal ñoom ñu ñëw dàqal ma samay noon ñoom rijaalu lam doon wax naan ca ni'ma rijaalu lahum majaalu niiloo wanaalu waqtal anaay ni'ma rijaal ñooñee ñooy góor ñooñee ñooy ña xare woon badar ña teewe woon badar muy 313 yooyu nee na kon yàlla nga dàqe ci ñoom samay noon te it yow sama borom subhaanahu wa taala yàlla nga ma defal ngën gi ndimbal waaw wa judd liya bi xayri nasri mu ne tawasaltu maa ngi def tawasul laka ñeel la bi jaahil Mustafa ci daraja yi ku ñu tànn ka te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa sahbi ak sahaaba ya wal amlaaki ak malaaka ya waaw ne ko nag iksifa yàlla nga wuññ karbiya sama njàqare dégg nga mu ne ko yow sunu borom subhaanahu wa taala maa ngi def tawasul ci yow di ko jaar nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci daraja yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man daal maa ngi def tawasul ci yow dégg nga tawasul mooy nga bëgg a dem ci kenn wala nga bëgg leen waaye nga am ci loo ko jaare waaw kon ci daraja yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jaare tawassul gi waaye ci yàlla lay def tawassul waaye nag mi ngi koy ñaan ci daraja yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga ko
dégg nga ak i saxaabaam ak malaaka yi waaw ne ko nag sama njàqare yàlla nga ko dindi yow sunu borom subhaanahu wa taala mu jàll ne musalliyan mbir mu mooy aji julli alayhi ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bil aali ànd ak ñooñ ña waaw mooy waa këram maha sihaabi yi ànd ak ay saxaabaam waaw ne ko it rabbi yow sama borom ismaa yàlla nga dégg doxaa yee sama ñaan waaw nee na kon it gannaaw bu dafa tuddoon fii ci bayru mujj wi laka tawassaltu bi jaahil Mustafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon faaw mu julli ci gis nga moo tax mu ne musalliyan faaw mu julli ci moom ne ko sunu borom subhaanahu wa taala yàlla nga julli ci moom ak waa këram ja mooy képp ku ko gëmoon te toppoon ko waaw ànd ak mboolem ay saxaabaam mooy ñu ko gisoon gëm ko ba pare dee ca gëm ga ne ko nag sama borom subhaanahu wa taala yàlla nga nangu sama ñaan waaw sama ñaan gi yàlla nga ko dégg yàlla nga ko nangu rek la ciy jublu mu ne tadarrantu mu ne toroxlu naa lakka ñeel la yow sama borom bi jaahi jibril la ci daraje jibril waaw wa xaqi mikaila ak xaqi mikail waaw ak jëmmi mikail yaazal tafdili yow borom gëneel ga gënal ga yaazal tafdili yow borom gënal ga waaw bu ñu ne faddala mooy gënal na yu faddilu dana gënal tafdilal ak gënal mooy def kii mu di gën kee waaw neen ko yow sama borom subhaanahu wa taala maa ngi lay toroxlul ci daraje jibril mooy malaaka mi nga xam ne moom la suñu borom wékk wàllu waxyu gi dégg nga ak ci daraje mikaayil moom la suñu borom subhaanahu wa taala dénk wàllu taw bi maanaam xeewalu ndox dal dégg nga mu ne kon ci ñoom maa ngi torox lu jëm ci yow ci seen daraja ne ko nag ajib yàlla nga nangu bi israfil ci daraja israfil waaw maa ngi lay ñaan yàlla nga nangu sama ñaan gi ci daraja israfil mooy malaayka mi nga xam ne moo yor wàllu buftu bi maanaam bu ñu demee ba ñëpp war a fee jóge àddina di tukki moom mooy wal buftu bi wala fi xaf fi suuri mooy lii la yow ma yu faxu fi suuri as suur boobu moom moo ko yor suur mooy gën googu muy wal bu ko defee bu ko walee rek mbir googu àddina daa tukki bu ko walaatee it ñëpp dekk wasrif yàlla nga wëlbati xam ni walis man bi xaqi azraila ci dara xaqi azrail ahla dirni ñañ mbañeel ahla dirni ñañ mbañeel mooy gaa yi nga xam ne ay bañkat lañu rek dañuy bañ nit te dara du ko waral lu may topp yàlla wala bëgg yàlla gum def rek tax ñu bañ ko neen kon yàlla nga wëlbati mboolem koo xam ne daf ma ëmbal ak mbañeel ci darajay Azraïl gannaaw ba Azraïl moom mooy ngëb ruu yi moom ku dee moo la rey moom ah moom boo nee suñu borom yàlla nga wëlbati mboolem way bañ ñi ci darajaam moom loola moom xëy na dana yomb waaw ndax gannaaw ba moom moo yor wàllum dee moom moom mu jële leen fi xëy na du ko jafe mu ne inni naka man sama yow man sëñ bi day fun gan laa làkka ñeel la abdunte ab jaam laa yaa xarib yow yàlla mi aji jege waaw nee na ko yow sama borom subhaanahu wa taala man kat ak gan laa waaw sa gan laa te it sab jaam laa waaw day fun lakk wa abdun lakk waaw sa gan laa sab jaam laa yow mi nga xam ne yaay alxarib yàlla mooy aji jege waaw wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid waaw xarib la moom yàlla waaw nee na woon uddu fi ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib waaw bu la sama jaam ñi laajee nee leen yàlla kat ku jege la jege na leen de bu leen waxee dana ko dégg qadimu abdika tey liggéeyaa konub sab jaam wa inna nii naka man garibun ab doxandéem laa aji tumranke la waaw nee na ko sa gan laa yow sama borom subhanahu wa taala sab jaam laa yow sama borom subhanahu wa taala man day aji liggéeyal sab jaam laa mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag ab doxandéem laa waaw ndax tubaab yi ñoo ko jël yóbbu ko dégg nga bu ko defee nag mu nekk foofa xarib mooy ku tumranke koo xam ne gisoo say mbokk gisoo ña lay dimbalee ko jàppale ku fa yàlla nga fekk alhida noon ya anni walis man waxut niya te nga wommat ma ilaa daari salaam yi jëmee ma daari salaam daari daa in mbir mu ngay borom gërëm wa ilaa ak xeewal nee na kon yow sama borom subhanahu wa taala yàlla nga ma fegal mboolem noon yi te it yàlla nga ma delloowaat wommat ma jëmee ma daaru salaam waaw daaru salaam dafa am dëkk bu mu sañtoon fii ci Bawal tuddee ko daaru salaam voilà nee na ko it tey daaru salaam it dëkk maanaa àjjana yi dafa am àjjana ju tudd daaru salaam
loolu dana ko tuddaat ci kanam dégg nga waaye li fii mi ngi fi jublu Daaru Salaam gii ne ko nag te it nag ànd ak ma am ngërëm waaye ànd ak ki xéewal waaw loolu nag suñu borom defal nag ko tubutu maa ngi tuub ilayka jëm ci yow bil kitaabi ci daraje alquran wal xadis ak xadis fa xëb yàlla nga may bihimaay ci ñoom ñaar lii ñeel ma mun aaye samay mébét yaa ma koy si yow yàlla may aji xettalee nee na ko maa ngi lay tuubal de waaw di ko jaara nag ci alquran ak xadis waaw alquran mooy téere bi gën a mag bi gën a màgg bi gën xadis mooy la ca topp gannaaw bu alquran jàllee mu ne ko nag yow sama borom subhanahu wa taala maa ngi lay tuubal ci ñoom ñaar waaye it yàlla nga ma may samay mébét ci darajay alquran ak xadis yow mi nga xam ne yaay ma aji xettalee ji xëb yàlla nga may lie ñeel ma kaw nallaahi nekkug yàlla war rasul ak yonente bi wa xisbihi aku kuréelam lie ñeel ma maxal xabul ànd ak nangu ak a mën a ñaan nee na ko yow sama borom subhanahu wa taala yàlla nga ma nekkal waaw yàlla nga def yàlla akub yonenteem ak kub kuréelam ñu nekkal ma waaw xam nga yàlla ci boppam lay ñaan ba pare ne ko nag léegi yàlla nga def yàlla maanaam kon yàlla nga def sa bopp rek yàlla nga ma nekkal rek la ko bëgg a wax waaye gis nga mu ne ko yàlla nga def xabliya kaw nallaahi nekkug yàlla war rasul ak yonente bi wa xisbihi ak kuréelam ba mooy kuréelub yàlla te mooy kuréelub yonente bi rek ala inna xisballah humul muflihun dégg nga ne ko nag yàlla nga def ñu nekkal ma kon yow yàlla nga ma nekkal def yonente bi mu nekkal ma def sa kuréel mu nekkal ma loolu rek la ko bëgg a wax waaye it te nga nangul ma wajjahtu jubele naa wajhee sama jëmm xam nga wajhee li muy firi xar kanam lay firi waccu waaw jubale naa sama xar kanam waaye xam nga ne xar kanam fa mu jublu fa la jëmm jay jublu waaw moo tax ñu di ko firee jëmm ilayka jëm ci yow yaa xafis yow yàlla muy aji sàmm muy aji wattu mu jaahidan mbir mu muy aji jihaad li kulli di qalbin ñeel bépp borom xol xalis buy aji tal na bu xat rek waaw nee na kon maa ngi jubale sama jëmm ci yow sama borom subhanahu wa taala yow mi nga xam ne yaay alxafiz mujaahidan nag waaye maa ngi jihaad ak képp koo xam ne dafa yor xol bu xat waaw alqalbul xaliz xol bu mbañeel xol bu soxor xol bu xat bu dëgër képp ku ko yore rek maa ngi jihaad ak moom walaw kunta faddan xalizal qalbi lan faddu min xawlik loolu la yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ijaxal mu ne ko yàlla nga def xasiidati sama xasiida gi ka asiyaafi sihaab mu mel ni ki jaasi saxaaba ya waaw waxab te yàlla nga may lie ñeel ma tasxiira jumlati sihaab tàggat mboolem wa jafe-jafe yi way jafe yi neen kon yàlla nga def sama xasiida gi mu mel ne jaasi saxaaba ya lañ doon liggéey ci diine di jihaat ak ña nga xam ne dañoo noonu yàlla ña nga xam ne dañoo taxawoon ne leerug yàlla gi kat du continuer ñooña jaasi ya doon jihaat ak ñoom bañ nangu sama xasida gi yàlla nga ko def mu mel ne jaasi yooyee waaw mu la jaasi ya doon liggéey mu sama xasida gi yàlla nga ko def muy liggéey loolu te it nag sama borom subhanahu wa taala mboolem li nga xam ne dafa jafe yow sama borom subhanahu wa taala yàlla nga ma ko tàggatal waaw mboolem lu jafe rek defal ma ko muy lu yomb waaw ndax wa kullu ma yassartahu tayassara waaw suñu borom moom lépp loo xam ne def bëgg na mu yomb day yomb lu mu bëgg mu jafe day jafe lu mu bëgg mu am day am lu mu bëgg du am kon nag léegi lépp lu jafe yow sama borom subhanahu wa taala yombalal ma ko kafafta mu ne yàlla mu ne kafafta yàlla nga fekk fiam lu maadi nag la ko indee mooy kafafta fekk nga dural mushrikiin lori way bokkaale ya abadan ba faw li xayri nax yi mu jëm ci kudul man waaw xallit yàlla nga béelal mooy saxal léeñeel ma raxadan ak yaatu dund waaw fa kulaa minha xaytu shitum raxadan waaw fa kulaa min xaytu shituma wala taqraba ba tey ñëwoon léegi mu ne kon sunu borom subhanahu wa taala yàlla nga ma fegal lori ña nga xam ne ay bokkaalekat lañ waaw mushrikoon lañ innamal mushrikoona najas ñooñu sobe lañ ay dañoo bëri lor nee na seen lor yooyee yàlla nga ma ko fegal yow sama borom subhanahu wa taala ba faw nag waaw bu ñuy fa bu ñu loree lor ya moom nañ ko jëmale ci keneen ku dul man waaw man daal yàlla nga ma du fa defal dund ko sell dund ko set te neex te sell te sax mu jàll taqabbalal mu ne yàlla nga nangu min nii ñeel ma jami'ama mbooleem la nga xam ne sadar bàyyikoo na min nii jëm ci man waaw
mutlaxan ak muy lu ñu joyal mooy nu mën di demee bi afdalil basar ci ngën ci darajay ngën gi mindeef nee na ko sunu borom subhanahu wa taala mboolem loo xam ne dafa bàyyikoo ci man yàlla nga ko nangu waaw ak lu mu mën di doon waaw maanaam ñaan moom suñu borom dafa ciy defal tawfeex mu koy defee noo xam ne moom yéeme na maanaam mu man ko man koo xam dafa yéeme maanaam gis nga tey fi mu toll nii lépp loo xam ne dafa bàyyikoo ci man aw tiflit sax ngeen baal ma ci baat bi bu ma tifli woon sax tifli boobu suñu borom subhanahu wa taala yàlla nga ko nangu man lépp loo xam ne wax naa ko wala ma def ko suñu borom subhanahu wa taala nangu ko ak mutlaxan mooy loola lu man di doon yàlla nga ko nangu ci darajay afdalul basar muy ngeen gi mu def afdali man mooy ngeen gi ka nga xam ne jaahada jihaat naag ahlal jahdi ñañ weddi ga sayidina te mooy sunu sang muhammadin te mooy muhammad dil majid te mooy borom tedd nga ja nee na kon afdalu basar boobu mu waxoon ngeen gi mi def mooy ngeen gi ka nga xam ne moo jihaat ak ña weddi woon mooy gaa yi nga xam ne dañoo weddi woon yàlla ne lislaam kat du fi daawoo waaw ka jihaat ak ñoom te mooy sunu sang te mooy muhammad te mooy borom tedd nga nee na ko kon lépp lu bàyyi ko ci man yàlla nga ko nangu ci darajaam mu ne salli yàlla nga bijaax yi ci darajaam salli yàlla nga doolee teral alayhi ci moom bi salaam ànd ak dooli musal warut te nga tàggat lie ñeel ma bijaax yi ci darajaam kullal li am mboolem way yeddeel ya maanaam mboolem ña nga xam ne dañoo suufe rek dañuy def lu ñu leen yeddeel alla im mooy ku soxor mooy dani ku soxor ku suufe daraja li am mooy jamu bi nee na kon yàlla nga dolli salaatu wasalaam ci darajaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom waaye it nga defee ko ci darajaam mooy yàlla nga dolli salaatu wasalaam ci yonent bi ci daraja yonent bi waaw te ne ko nag yàlla nga ma tàggatal mboolem koo xam ne dafa soxor ci darajaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wajjih yàlla nga jubale laxoo ñeel ko wali jamihil aali ak mboolem ñoñ ña mooy waa këram ña xayra salaatin ngën gi dolleeg teral bi salaamin ànd ak dolli musal xaalin kuy aji kawe nee na kon yàlla nga jubale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayru salaatin wa salaam ngën gi dolleeg teral ngën gi musal yàlla nga ko defal yonent bi defal ko mboolem waa këram ña te mooy mboolem ku ko gëmoon ilaa saxaa mu ne wasalli te yàlla nga julli bi salaam ànd ak dolli musal ilaa sihaabihi kon ilaa sihaabihi day dellu ca bayit wale ilaa sihaabihi mu jëm ci ay saxaabaam wasalli te yàlla nga doolee teral bi salaam ànd ak dolli musal alal malaaykati ca malaaka ya war rusuli ak yonente alkiraam ña di way tedd kon salaatu wasalaam bee mu njëkkoon a def ne yàlla nga ko jox yonente bi ak mboolem waa këram ak i saxaabaam it kon ilaa sihaabihi ne ko nag yàlla nga dolli salaatu wasalaam ba tey ca malaaka ya ak ci mboolem yonente yi mooy la dale ci aadam ba ci Isa kon ndax julli woon na ci yonente bi mu jàll nawaytu mu ne yéene naa xijratan ak gàddaay ilayka jëm ci yow wala hoo ak jëm ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa kammil te yàlla nga matal maraami sama sàkkuteef kullaho léppam nusratan ngir ndimbal maanaam ngir dimbali rek dégg nga nee na kon maa ngi yéenee gàddaay kat jëm ci yàlla waaye jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa man kaanat hijratuhu ilallaahi wa rasulihi fa hijratuhu ilallaahi wa rasulihi loolu yonent bi waxoon koo xam ne dangaa gàddaay ci sa gàddaay ga yéene woo ca lu may yàlla ak yonent bi kon yàlla ak yonent bi nangu nañ sa gàddaay googee kon maa ngi gàddaay jëm ci yàlla ak yonent bi loolu la bëgg a wax waaw di ñaan yàlla ndimbal ak it mu mottali mboolem li nga xam ne moom laay mébét bëgg ko nawaytu yéene naa an ufaarixa ma teqlikook alfujjaara kàccoore bi ka ci sa daraja dégg nga wa bi ka ci yow waan ulaasima ak ma taqook al abraara gaa yu baax ya neen kon nee na ko kon maa ngi yéenee teqalikook mboolem ñi nga xam ne ay kàccoor lañ fujjaar mooy jam xu faajir mooy ab kàccoor dégg nga maa ngi loolu daal maa ngi koy yéene xala nga ma ko defal te it gannaaw bu ma teqalikoo kàccooree it
ma taxoog gaa yu baax ya waaw ndax innal abraara la fi naim gaa yu baax ya moom ci xéewal la ñu nekk kon yàlla nga ma def ma taxoog ñoom kon bu boobaa rek damay nekk ci xéewal te wa innal fujjaara la fi jahim gaa yu kàccooree moom jahim la ñu nekk te ku teqalikoog ñoom teqalikoog jahim asiru maal abraari maal gis nga billaahi mu ne ci yàlla war rasuuli akub yonenteem wa sihaabi ak saxaabaam arjihu lay dellu aajilan ci lu gaaw ilaa ma a bii jëm ci sama delluwaay ba nee na billaahi ci daraja yàlla ci kàttanug yàlla nee na ci kàttanug yàlla daal akub yonenteem ba ak saxaabaam ci lay delloo fa ma jóge woon waaw ndax yàlla moom mooy dogal waaw yonent bi mooy àndandoom saxaaba yi it la ko yàlla booleel ñu koy tiitalal noon ya nee na kon nee na ci ñoom laay delloo ca ci lu gaaw nag ca sama delluwaay ba fa ma jóge woon te mooy am réewam yaa rabbi yow sama borom xaqiq yàlla nga dëggal lii ñeel ma rajaa yi sama yaakaar bir rasul ci daraja yonente bi waaw wa suqute yàlla nga màng mooy jiital lii bihi ci darajaam lii ñeel ma abadan ba faw afdala suul ngën gi faju ko aajo nee na ko yow sama borom subhanahu wa taala sama yaakaar yi may yaakaar yàlla nga ko def mu nekk ay réalité dëgg waaw nga xam ne maa ngi ko yaakaar gi mébét yàlla nga ko sottal ba mu nekk dëgg ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla nga wommat ngën gi faju ko aajo jëme ko maanaam yàlla nga fajal samay aajo rek ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam faju aajo yoo xam ne nag day sax ba faaw muy abadan jooju mu wax asko mu ne dinaa jàmbat ilayka jëm ci yow yaa karim yow sama yow yaa karim yow aji tedd ji xurbati yi sama tumuranke waaw fa ruddan yi kon yàlla nga ma delloo mu kammalan mbir mu muy ku ñu matal nag li turbati yi ñeel sama suuf sax waaw moom buy ñaan moom li mu ci bëgg a dëxañ yépp da ko ciy dëxañ mu ne kon maa ngi lay jàmmat yow sama borom subhanahu wa taala sama tumuranke sama wéetaay dena kon nee na ko yàlla nga ma delloo ca sama suuf sa waaye nag ma nekk mu kammalan ku ñu matal waaw bu dara maa ngi ci man nañ ma jëlee woon yóbbu ma noonu lañ may indiwaate waaw dara du maa ngi ci man nañ ma jëlee woon yóbbu ma noonu lañ may indiwaate ci zahir si nii rek nga xam ne dara du manqué baatin ba nag moom ànd ak ngërëm ak xéewal comme na ma ko waxee woon saa rida in wa ilaa waaw yaa rabbi kon mu continuer ne yaa rabbi yow sama borom inni naka man laa akoonu duma nekk mushrikan di aji bokkaale bi ka ci yow la yaadan dara fa xinii kon yàlla nga ma fegal man ka nga xam ne asraka bokkaale na nee na ko yow sama borom subhanahu wa taala duma la booleeg dara la akoonu mushrikan bi ka la yaada duma la booleeg dara kon yàlla nga ma fegal koo xam ne daf lay booleeg dara wala mu lay booleeg kenn man duma la booleeg kenn duma la booleeg dara man duma la bokkaale daal kon nag yàlla nga ma fekkal ku lay bokkaale laj najjayta nii mu ne ko musal nga ma minal la si ne ca gaa yi nga xam ne sallasoo ñetteel nañ yàlla wa baxasoo te ñu gëstu fii mataaxi ci samay bagage waddu yóor yi ak samay kër nee na kon yow sama borom subhanahu wa taala yàlla nga ma yaa ma fegal ña nga xam ne dañoo ñetteel yàlla def yàlla muy yàlla wutal ko doom wutal ko soxna sa nekk yàlla doom ja nekk yàlla ci boppam nekk yàlla nee na ñooñee nga xam ne ñoo def loolu te muy nasaraan si yow sama borom subhanahu wa taala yaa ma leen musal te it ñoom kat ñëw nañ gëstu samay bagage gëstu samay kër ngir rek man maa taqal ba yóbbu ma wala jéem maa faat wala def ma ay mettital waaye yow sama borom subhanahu wa taala yaa ma musal waqaytanihim mu ne fegal nga leen ma faltarudhum kon yàlla nga leen tàggat sarmalan fa faawu lee ñeel ma warut te yàlla nga tàggat lee ñeel ma kulla man képp koo xam ne tamarada fetteerlu na kon sunu borom subhanahu wa taala yow fegal nga leen ma waaw mucc naa ci ñoom léegi yàlla nga wëlbati nag tàggatal ma leen léegi ba nga xam ne léegi dañu dox ci samay waaw ak samay déet kon fegal nga leen ma waaw léegi tàggatal ma leen waaw te it bul ci yam tàggatal ma képp wax ne dafa fetteerlu dafa bañ tamarut fetteerlu
mu ne ko anta yow allasi yàlla yaay ka nga xam ne kafafta fekk nga an ni walis man al aydiya loxo ya takarruman ngiruk teral fa fukka yàlla nga xob bi an ni walis man xaydiya sama tënk sama jéng nee na kon yow sama borom subhanahu wa taala yaa ma fegal loxoy noon ya yow yaa ma leen fegal ba mënuñ maa lor waaw jéem nañ maa lor ci lu ne waaye nag seeni lor yooyee sottiwut waaw ngir teral ma rek sunu borom subhanahu wa taala yow yaa def loolu nee na kon nag yàlla nga xob bi sama jéng waaw sama jéng yàlla nga ko dinti ante yow al ilaahu yaay boor ba al waaxidu yaay kenn ka alqahaar yaa aji not ja laka ñeel na la tihit daaru gile kër watil ka daaru ak góogale kër nee na ko yow sama borom subhanahu wa taala yow yaay yàlla yaay kenn yaay aji not ji àddina ji yaa ko moom muy tihit daar tilka daar muy àllaaxira jee yow yaa ko moom loolu waxi tawxid la bu ne ko yàlla nga al ilaah mooy kon saxal na ko al uluhiya yàlla nekkam gëm nekk di yàlla loolu saxal na ko al waaxid mooy kenn kon saxalal na ko al waxdaaniya soreel na ko ak bokkaale benn ak ñaar ak ñett al qahaar mooy aji not ñi kon saxalal na ko kàttan ci ne moom mu not lépp lakkati hit daar wa tilka daar yaa moom fii moom fële kon saxalal na ko al li ñuy wax al milk ak moomeel daal waaw ko daal yow sunu borom subhanahu wa taala yaa moom àddina moom li ci biiram moom alaxira mu jàll ne ko tafaddalan mu ne gënal nga alayya ci man fiihima ci ñoom ñaar tafaddalan yàlla nga gënal alayya ci man dégg nga fiihima ci ñoom ñaar muy àddina ak alaxira bi maa ci loo xam ne rajawtu yaakaar naa ko min ko ci yow abadan ba faw mu ammaman mooy ku ñu matale wala lu ñu matale dégg nga kon yàlla nga ma defal ngëneel ci li nga xam ne moom laa yaakaar ci yow ci àddina ak alaxira sunu borom subhanahu wa taala yàlla nga ma ko defal ci sa ngëneel waaw mboolem li nga xam ne daal maa ngi koy yaakaar ba faw yàlla nga ma ko defal te it may ku mat sëkk wala loolu nga may defal it mu mat sëkk waaw muy lu mat mu bañ a lekk lu manqué wala lu cëkk déedéet yaa rabbi yow sama borom istajib yàlla nga wuyu lee ñeel ma bi jaahil muntaxaa ci daraja yi ku ñu tànn ka ba mu set ndax dafa set wa kulli si ibadatin ak képp ku di boroomu jaamu wa kulli si tuxaa ak boroomuk ragal yàlla nee na ko neew sama borom subhanahu wa taala yàlla nga ma nangul sama ñaan ci daraja yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci daraja yi mboolem jaamukati yàlla yi ci daraja yi mboolem ñi ragal yàlla mu ne ko aslamtu jébbal naa nafsi sama jëmm ilayka jëm ci yow bil kitaab ci darajay alquran ci téere bi wa bi xadisihi ak ci xadisi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa xud nii kon yàlla nga moom mat lil ma aab ma dem ca lil ma aab ñeel delluwaay ba muy dëkkuwaay ba rek nee na kon jébbal naa la sama bopp waaw jaare ko nag ci dara ci alquran ak xadis dégg nga nee na kon sama borom subhanahu wa taala gannaaw ba def naa loolu yàlla nga ma yóbbuwaat nag fa ma bàyyi ko woon fa xud nii lil ma aab làkka ñeen la xayaat yi sama dund yaa samihu yow aji dégg ci abdan mbir mu ab jaam làkka ñeen la xadiman mbir mu aji liggéeyal li nabi yi ñeel yonent ma jiddan mbir mu aji farlu te it nee na ko sama borom subhanahu wa taala sama dund yow yaa ko moom tubaab bi moomu ko ba bu ko neexee jël ko wala nit ñi moomuñ samay noonu moomuñ ko ba bu leen neexee faat ma déedéet sama dund yaa ko moom yow yàlla mee ci dégg te it sab jaam laa di liggéeykatu sa yonent bi te it ku nekk mu jidd ku farlu ci li may def al jidd day firi farlu muhammadin te mooy muhammad wasilati kay sama wasila nee na kon nabi yu boobu mu tudd moo tax muy koy leeral naan mooy yonent bi muhammad te mooy sama wasila kon nag fa salli yàlla nga doolee teral xale yi ci moom bisalaam ànd ak dooli musal yaa dal fadl yow borom ngëneel yow yàlla mii borom ngëneel kon yow yàlla mii borom ngëneel yàlla nga dooli salaatu wasalaamu ci yonente boobu nga xam ne mooy sama wasila ilaa jamihil aali mu jëm ci it ci mboolem ñoñ ya wa saxaaba ak saxaaba ya nee na kon yàlla nga dooli salaatu wasalaamu ci yonente bi waaye it ci mboolem waa këram mooy mboolem ku ko gëmoon te toog ko ak i saxaabaam wa jutte yàlla nga tabe lii ñeel ma bil xetiq ci ak goreel wal ijaaba ak
wuyu ñaan ak nangu ñaan te neen kon sama borom subhanahu wa taala yàlla nga ma defal al-itq minan naar goreel ma ci sawara dégg nga waaye defal ma ijaaba mooy lu ma ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu nangu jut yàlla nga tabe lii ñeel ma bi awbati sama dellu ilaa daari salaam jëm ci daar këru jàmm ga dunyaa ci àdduna wa oxra ak ci alaxira wali tuuba ak ñeel tuuba waaw bi salaam ànd ak jàmm nee na kon yàlla nga ma defal ak dellu ma dellu ca daaru salaam nag xam nga dafa am dëkk bu mu tudd muy boobu mu rafaatale ma kii borom gaawaan maam si Anta kon foofu daaru salaam la dellu dem mi ngi ñaan yàlla delluwaat fa waaye daaru salaam am na wallahu yad'u ila daari salaam waaw kon kooku àjjana la wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa'u ila siraatin mustaqim waaw kon maa ngi lay ñaan dellu daaru salaam àddina ak alaaxira waaw foofu nag am na secret bu ndaw bu fi nekk waaye loolu moom yaakaar naa du jar ma di ko leeral am na secret bu yéeme bu nekk foofu waaye da ci am yoo xam ne moom di ko leeral ci mbooloo it day xaw a kii def ma it ma dellu Tuubaa ànd ak jàmm isrif yàlla nga wëlbati xam ni walis man alxidaa noon ya wa kullama ak lépp loo xam ne yesu dana ñaawal wa yassir te yàlla nga jàpp na lee ñeel ma maa la nga xam ne istahahut sopp na ko mooy foytu la ko wolof di wax al anfusu bakkan ya neen kon yow sama borom subhanahu wa taala yàlla nga ma wëlbati samay noonu yàlla nga leen wëlbati ñu jëm faneen dun man ak lépp loo xam ne lu ñaaw la kullu ma yesu ak lépp lu ñaaw te it yàlla nga ma tàggatal jàpp ndalal ma lépp loo xam ne bakkan yi dañ koo bëgg rek di ko wut sunu borom subhanahu wa taala yàlla nga ma ko jàpp ndalal suq mu ne yàlla nga wommat lii ñeel ma dawaa man ci lu sax xayrama lu dul la nga xam ne taraktu bàyyi naa ko li wacc ko ngir sa jëmm alkarim ga ji tedd xiina tubtu waxtu wa ma tuubee nee na kon sama borom subhanahu wa taala mboolem loo xam ne bàyyi naa ko moom taxul may wax la ma bàyyiwul maanaam ba ma tuubee jëm ci yow mboolem la nga xam ne bàyyiwuma ko muy lu baax muy ngërëm sunu borom subhanahu wa taala yàlla nga wommat jëme ci man ci lu sax dane ko yàlla nga wommat jëme ci man lu dul la nga xam ne moom la bàyyi ngir sa jëmm ju tedd ji ba ma la tuubalee kon dafa mel ne léegi dafa tuubal yàlla ne ko nag lu dul la ma bàyyi wommatal ma ko waaw lu dul la ma bàyyi mooy kon lam bëgg mooy ay xéewal ngërëm waaw lam bàyyi kon mooy la ko taxoon di tuub loolu moom ñaanuma ko léegi la may wut ci sama maanaam kon moom laa lay ñaan nga defal ma ko ci sa jëmm ju tedd ci ngir sa jëmm sa ji tedd ci yow yàlla yassirhu mu ne yàlla nga ko jàppandal lii ñeel ma wajaxlu te yàlla nga ko def rabaaxan muy bénéfice lii ñeel ma wa akbara ridwaane te ngën gi ngërëm wala falaaxa ak texe gis nga mi ngi noonu di ko leeral te yàlla nga ko jàppandalal yàlla nga ma ko jàppandalal def ko muy ak bénéfice ak yokkute waaye def ko muy ngën gi muy gën ngaa màggi ngërëm waaye def ko it muy ak texe kon gis nga loolu leeral na lool xataa yasira ba mu mujj kulluma lépp loo xam ne sadara bàyyi ko ne min nii ci man xayra ridaay di ngën gi ngërëm wayu laasimu tamit taxook al busar mbégte ya mooy xéewal ya nee na kon yàlla nga ma defal loolu jàpp ndalal ma ko ba lépp loo xam ne dafa bàyyi ko ci man mu nekk ngën gi gërëm maanaam mu nekk rek lu baax lu ñu gërëm tey taxook mboolem mbégte ya al busar bi xurmatil quraani ci daraja al quraan wal muxtaari ak ku ñu tànn ka war rusuli ak yonente ya wala amlaaki ak malaaka ya wala abraari ak gaa yu baax ya ne ko ci daraja al quraan ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam may muxtaar ku ñu tànn ci daraja yonente yi waaw yonente yi ar rusul ci daraja malaaka yi ci daraja gaa yu baax yi baddil yàlla nga soppi changé jëmi sayiaat yi mboolem samay ñaawteef xasanaat muy ay rafet waaw lii ñeel ma wa suxte yàlla nga màng muy jiital womat loxo ñeel ko
jami salawaat mboolem ay xéewal nee na kon yàlla nga wëlbati samay ñaawteef def ko muy ay xasanaat yu rafet yubaddilullahu sayyi'aatihim xasanaat waaw samay la ma defoon te muy lu ñaaw te yàlla nga wëlbati yépp def ko muy ay rafet rafet te it yàlla nga wommat mboolem ay salaatu jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hab yàlla nga may lie ñeel ma min baxri salaatin ci gannaaw dooleeg teral wasalaam ak dooleeg musal alayhi ci yonent bi fi daaray ni ci ñaari kër yi maa faaxali fekk kawe na almaraama ci càkkutéef la nee na kon yàlla nga ma may ci gannaaw salaatu wasalaamu maa loo xam ne faaxa kawe na almaraam càkkutéef la nee na kon yow sama borom subhaanahu wa taala yàlla nga ma may loo xam ne dafa kawee sama bëgg-bëgg la ma bëgg daal yàlla nga ma may lu ko féete kaw waaw gannaaw boo defee salaatu wa salaamu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare ci ñaari kër yi nag maanaam àddina ak alaaxira la ma bëgg tey bu ma bëggoon daaru salaam may ma firdawsi ndax firdawsi moo gën a kawe daaru salaam loolu la ñaan yow sama borom subhaanahu wa taala li ma bëgg xoolal la ko gën a kawe nga may ma ko yaa rabbi yow sama borom dumma ni yàlla nga ma tàpp li man ñeel ña nga xam ne xad haajaroo gàddaay nañ wali la si na ak ña jëm ci ña nga xam ne nasaroo dimbali nañ wa saabaroo te ñu muñalante waaw nee na kon yow sama borom subhaanahu wa taala yàlla nga ma booleeg ñi nga xam ne ñoo gàddaayoon boole ma ci ñoom waaw damma ila mooy rejoindre waaw wala joindre bu dee ci anglais waaw mooy dem bokk ci ab kuréel waaw kon ña nga xam ne dañoo gàddaayoon muy almuhaajiroon ña jóge woon Màkka dem Madina yàlla nga ma boole ca ñooña ak ña nga xam ne it ñoo leen dimbali mooy ansaar ya mooy ña dëkkoon Madina bañ ñëwee ñoom ñoo leen dalal tatagal leen mu ñëlante ak ñoom nee na ñooña yàlla nga ma boole ca ñooña kon yàlla nga ma boole ca saxaaba yi rek la bëgg a wax ndax ña gàddaayoon ay saxaaba lañ ñañ fekki woon it ay saxaaba lañ daalika loolee hayyinun aji jàppandi la alayka ci yow yaa Aziz yow yàlla mi aji not faktub yàlla nga ko bind lii ñeel ma mu ne laysa alayka laysa bi Aziz déet mu aji jafe daal alayka ci yow nee na ko loolu daal lu jàppandi la ci yow def loolu du dara ci yàlla ndax faxaanlu li maa yur waaw def ma bokk ci saxaaba yi loolu moom nee na ko yàlla loolu tëw la waaw loolu tëw la nee na kon yàlla nga ma ko defal fakk tupp lii waaw ne ko nag laysa alayka bi Aziz loolu jëfewu la déedéet loolu jëfewu la yasha yudhibukum wa yati bi xalqin jadid wa ma dalika ala llahi bi Aziz bu neexoon yàlla mu jële fi ñëpp indiwaat ñeneen keree ñeneen ne ko ne nag wa ma dalika ala llahi bi Aziz waaw loolu jëfewut yàlla lu yomb yàlla la mu ne waajahtu jubale naa axdaaye samay noon bil aayaati waajahtu jàkkaarloo naag axdaaye samay noon bil aayaati ci aaye alquraan yi mujaahidan mbir mu aji jihaade biha ci aaye alquraan yi bilal tifaat ci lu geestu nee na samay noon daal dama jàkkaarloo ak ñoom ci xeex ak ñoom te xeexuma ak ñoom lu may aaye alquraan yi rek waaw ci laa doon xeexee ak ñoom dégg nga te gëstuuma jëm ci kenn wala lenn yessir kon yàlla nga jàpp ndal lii ñeel ma alxurooji génn ga minhum jum ci ñoom minhum tukkee ci ñoom xayran mbir mu muy aji not mu haajiran mbir mu muy aji gàddaay li xayri diine jëm ci ngën gi diine naasiran mbir mu muy aji dimbali kon yàlla nga jàpp ndal sama génn ci ñoom teqali kook ñoom nekk gi ma nekk ci ñoom yàlla nga ma jàpp ndal génn ga maanaam ma jóge ci ñoom waaw waaye gannaaw bañ essayé nga xam ne man maa leen gañe not leen bu ko defee nag di gàddaay jëm ci ngën gi diine
te mooy diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di lislaam muhaajiran li xayri diinin naasira ajib yàlla nga wuyu du'a yi sama ñaan mooy yàlla nga nangu rek sama ñaan wajaxante yàlla nga def alxasiidata xasiida gi ibaadatan mu dig jaamu maskuratan guddi guñ sant mahmudatan guddi guñ sant ba tey sukkur moom ak hamd loolu leeraloon nañ ko yaakaar naa mooy cantuk jëf ak cantuk wax rek nee na kon sama xasiida gi yàlla nga ko nangu te yàlla nga nangu sama ñaan sax la ko njëkk a wax ajib du'a yi ne ko yàlla nga nangu sama xasiida gi def ko ak jaamu yàlla def ko jaamu yàlla goo xam ne it gu ñu sant la te gu ñu gërëm la lahum ñeel na leen xitaab bi sama waxante daxtira bin mbir muy aji tumuranke fil buxóori ca géej ya abdan mbir muy jaam li rabbi ya ñeel sama borom xadiman de liggéey yaa kon li nasir ñeel yàlla ñeel yonte bi ñuy wax an nasir mooy ci xupp ji mooy bashira wa nazira na arsalnaaka shaahidaw wa mubashiraw wa nazira nee na kon saxaaba yooyu day ñoom lay waxanteel ca géej ga dégg nga bi ma nekkee ci tumuranke gi nekk ci géej gi waaye it nangoo nekk ab jaamu yàlla waaye nekk mindaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy nazir waaw kon yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu ba baneen yoon insha allah